bëre bëre Thiaté dama toog bàyyi baax dama teel a li lay tas def loolu Aliou Seye ñëwal fii bu ñu paree nga sant yàlla ci tamit 20 minutes moo des spécial sarax ma may ma loolu ma la xoola wuñ kii ba pare maa ngi sant sama waajur bu baax a baax waaw wuñ kii kii mu ne papa nga baax a baax Modou waaw loolu du ma ci topp le premier janvier li si des ma def 3 semaines non fu def nekk ay wax am fa yoon moom man na xam dew ma daal moom ci làmb bu baax dama ko war a jël si waaw Keur Mbaye Fall dañ maa yaakaar waaw ñoo yor yaakaar ci biir ko jël Aliou Seye moom la yaakaar noonu Aliou waaw sama bët dama ko teg ci roi des arènes kon Aliou Seye bi moo may téye Aliou Seye maa ngi woo waaye bëri yëpp kii li muy wax ma ne mu ne yow téye boobu fi mu jëm mënoo si waay dama ne la Modou waaw Modou le premier ndam moo ñu yóbbu si kàtt bu suñu borom dinaa ko bëgg amee dama koy duma tànn ko dana jël Cheikh Babacar Mbacke si ñoom ko war daal wax ak Keur Mbaye waaw Aliou Seye bi moo bëri moom une seconde une seconde laa la wax une seconde moo dafa am lu ma la waxoon ci lamb dana jàll waaw parce que Cheikh Babacar Mbacke bu ma jàppee bu ma defee benn ñoom ñëpp seede la bu ma defee benn bu ma defaat Aliou Seye Modou waaw su àdduna ne prix waaw kon lamb ji day jeex man ak Papa Dia lamb ji day man ak Papa Dia mii bu daa ko bëree su ëpp doole ku ëpp sañ-sañ yàlla ko yàlla suñu borom yàlla rek moo am doole yàlla rek moo am doole bu ma jàpp bu dul karaw dama ne yàlla moo am doole te ma ko ñaan tam bon bu loolu weesoo maa ngi sant sama papa Bokar bu baax da ngay woote waale sax non non maa ngi sant sama papa Bokar bu baax foofu du ma ko woo dama koy sant ndax lépp moom la quoi soo comprendre nga lépp loolu metti lamb moom la di sant sama boy xam ne ñoom laa àndal bàyyi dem ci biti di sant sama staff ñoom Ousse ñoom Baye Moussa ñoom Ameth Gueye di sant jàmbaar yi ma àndal yëpp mais moom man waru dëkk laa man waa Keur Mbaye Fall dañ maa yaakaar waa ñoo yor yaakaar waa indi sant yaakaar lu commencé ñoo yor ba fa yàqu rek maa yaakaar ñoo yor ba fa yàqu rek maa yaakaar di woo waa ñoo yor waa Jon Waar waa Thialane waa Basou Bassar waa Mar Fama Ba Mar Lodj Mar Soulou Thialane Bawut Jënda Aliou ñu digoo jiri boo Aliou Seye bu ma la jàppee ay waa ñoo jël waa Thialane ak waa maa ngi woo waa Saloum di woo waa Thiawane bu baax a baax maa leen woo ci bis bi waaw maa ngi woo tamit waa Jagle waa Jagle tamit maa leen woo ci bis bi bu baax a baax di woo sama waa dëkk waa Xaare Law maa leen woo ci bis bi bu baax a baax waaw maa leen woo ci di woo tamit waa Yëmbal bu baax a baax moom maa ngi nuyu sama papa Aliou Seye Jr di nuyu sama doom lay soldat ma leen maa leen nuyu bu baax a baax waaw di nuyu tamit sama rakk Dio ak sama doom nday Albert sama seet ak ñu bu baax a baax waaw ak di woo tamit Omar Thiat maa koy woo sama àdduna la waaw wooteel de da ngay woote signature bi jeex na da ngay woote loolu weesoo damay woo sama gars yi nga xamante ne xam nga ñoo may jàppale ku ci mel ni ñoom Yaxya Kasama Baro France di woo Ndeye Koye Niang lamb di woo Dio ak Lato di woo grand cousin Ousseynou Ka maa ngi lay woo ci lamb bu baax a baax di woo Moussa Gueye waa Keur Mbaye Fall dañ maa yóbbante ci yow dana si Keur Mbaye Fall nee nañ nga jëndal leen ay bolo bu tigee Moussa Gueye loolu booyee ma ko yóbbante di woo sama papa Bokar bu baax a baax maa ngi koy jaay maa ngi koy woo di woo ñi may jàppale ñëpp di woo sama doo may nen non coo jibul mbay coo jibul moo coo jibul di woo waa Keur Mbaye Fall bi yëpp Aliou Seye nii surtout maag moom lépp lu dul jàpp ko du ma ko dàq Aliou Seye booy bu dëggal leen jeex na voilà man kaa booy bu tranquille ngay bëri du yooyu jàppaloo du ma la dàq alxuraan karim billaahi ma wàcc la mais kii damay dàq gën ko nag non Amadia li nga digal Aliou Seye nee na mi ngi woo waa Yeumbeul Abdoulaye Diop Fass Serigne Gallo Thiawlaye Cheikh Gallo Thiawlaye monsieur le ministre Aliou Sall nee na mi ngi woo monsieur le maire Bara Gaye di woo directeur seen PNA Seydou Diallo président Moussa Guissé nee na mi ngi woo monsieur le maire Babacar Ndaw nee na mi ngi woo président Moussa Guissé di woo Talla Diop Grand Dar Lamine Biteye bu leen ko déglu de wuyu leen ma fii rek yéen Lamine Biteye bu sëy de nee na mi ngi woo Mass Dione mi ngi woo président Diambar mi ngi woo Serigne Ndour Mbaye Fall nee na mi ngi woo Serigne Ndour Sow mi ngi woo Malick Codé président Diop
président Diop nee na mi ngi woo Serigne Sène borom Yara nee na mi ngi woo Ablaye Thiam mi ngi woo Mor Dieng Abdou Dakar nee na mi ngi woo Nene Diaw Loufa Omar Fall Mbaye Niass ak Lass Mos lépp barki sëñ mbokk yi ñu nekk ci combat bi soog dugalal dinaa la ko waxal nee na sama jàmm dimbali ma dinaa la ko waxal waa defal dañuy dugal mbokk yi kat yi